dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat yi yéeni kay xëyandoo tàmbale ko nag ak Sud Quotidien nag moo ngi ñuy tàggee nag demu ko El Hadji Moustapha Guèye moom mi fi nekkoon président imam ak ulema yu Sénégal ni ki démb nag la déddu àdduna boroom xam-xam bu mag ma déddu na Sud Quotidien ne Sénégal wéetati na nag ndax boroom xam-xam bu mag boobee nag imam El Hadji Moustapha Guèye nag ci waxtaan wu neex nag mujjee naa déddu àdduna yéeni kay yu bëri nag xëy nañu dikkaat nag ci dundam ak jaar-jaaram nag góor gu baax googee nag kay bàyyi loolee nag ci wax ci leneen ci Sud Quotidien moo di dikkaat ci répartition quasi égalitaire bi nga xamante ni moo ñeel nag siège yi foofee nag ci assemblée nationale ci diggante pouvoir ak opposition jëm naka ci plénière ak bureau yi 14e législature au défi du consensus maanaam naka ñoom seeni problème ya ñu war a mun a gën a régler rek moo jëm ci wàllum consensus maanaam déggoo boo xamante ni daanu ko mun a am Abdou Sané ancien parlementaire nee na dinañu taxaw rek bu fexe rek ba blocage yi naka ñu dal di ko fay dindi ndax loolee naka mun naa xajamal lu bari naka Aliou Souaré ancien député nekk spécialiste du droit parlementaire nee na amul benn texte boo xamante ni ci dafay wax ni mën leere ci nu mu leere naka décision yi nga xamante ni moom la bureau yi war a jël rek gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi vote par consensus Le Quotidien yéene kaay dikkaat ci neneen te moo di feuille de route gouvernement bi les coups du combat nag gestion jëm ci inondation nouveau plan de Macky Sall Abdou Karim Fofana nag prix dans le panier Alla Dieng nag mi président UNACOIS Yeesal la mu xamle rek moo di du yomb dara ci li nga xamante ni si moo ñeel nag wàllu ministre du commerce Cheikh Oumar Anne benn kaaw boo xamante ne école ber na koo lijjanti ndax fi mu ne nii moom lañu jox ci wàllum njàng mi ak njàngale mi moo di éducation nationale Macky nag ci jamono jii di ut nag soxna su baax te dëgër nag ci diggante Mariama Sarr Anta Sarr Ndeye Saly Diop Zahra Iyane Thiam ak ki nga xamante ni moo di Fatou Diané ndax soxna yooyu nag ñu ngi ca gouvernement bi am na ci ñoo xamante ni takkal nañ leen ay ndombo tànk waaye am na ñoo xamante ni fi mu ne nii nee nañ leen ci biti exclusif yéene kaay nee na un militant de la 24e heure naka jëm ci primature ba Macky Sall naka moo ngi wéy naka koo xamante ni dina dëgër lool waaye itam fexe rek ba xool nees war a def rek bu saafara fi nga xamante ni foofu la mbir mi di métti ci jamono jooje moom mandat yéene kaay dikkaat ci menace bi nga xamante ni président de la république moo ngi koy def naka député yee askan ni ki démb naka nee nañu nañu booloo taxaw teema ngir jàkkaarloo ak Macky Sall ndax la mu bëgg moom saa bu sottee ñoom ñëpp nag daanu leen xajamal ci suuf nag Vox Populi dikkaat ci procès en appel bu Barthélémy Dias fukki at ak juróom-ñeenti weer gannaaw naka bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon toppee ci faatum nit naka jàppale ni ki ëllëg nag moom la ñu war a joxe délibéré bi nag yéenekaay bi ne un délibéré de tous les dangers ni ki yéenekaay bi ne naka ni ki ëllëg naka jàppale ni député yi ba naka fasino ngànnoo rek seeni pa échappe rek ngir dem foofee ca tribunal ba ngir jàppal tànk ki nga xamante ni si moo di seenum naataango di Barthélémy Dias li nekk muy Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ni daanaka dafa demoon naka dikkaat ci gouvernement bi jox ko ministre bi ngàlloo lépp lu jëm ci wàllum yoon yéenekaay bi di enquête xëy na enquête ba ay mbiram nee na malgré ñaar défaite yi nga xamante ni si am na ko foofee nag ci Rufisque ci local yeeg législative yi nee na Ismaïla Madior Fall dikkaat na ci mbir mi nee na les raisons de son retour yéenekaay bu ngi ko sooy fësal na yéenekaay bi itam fësal na nee na moo di procès Barthélémy Dias mbirum Adji Sarr dossier yi tàng yi nga xamante ni si jamono ji moo ngi ci table bi di ko xaar naka yéenekaay bi ne bokk na ci li tax daal Ismaïla Madior Fall dikkaat ci affaire yi Les Échos yéenekaay dikkaat ci député Yewwi Askan Wi naka ni ki démb naka assumé nañu waaye itam di déclarer la guerre ki nga xamante ni moo di waa Benno Bokk Yaakaar ne naka fi ñu toll ni amatul xaar amatul maye ñoom ñëpp nag dañoo taxaw rek ngir xeex ak kuréel gi nga xamante ni ñoo fi nekk di seen naataango yi faree ci Benno Bokk Yaakaar critique yéenekaay dikkaat ci verdict bi nga xamante ni moo ñeel mbirum Ndiaga Diouf naka critique yéenekaay ne Barthélémy Dias sauvé ndax 52 députés yoo xamante ni fas yéene joxante loxo ngir rek ñëw ca tribunal ba ngir jàppal ko tànk Amadou Ba premier ministre force ak faiblesse bi nga xamante ni moo njëkk rek ci dauphin bi ñu bëgg a taxaw rek ci kanamu Macky Sall gannaaw bi nga xamante ni élection présidentielle yaa ngi waaj wax ci li quotidien xëy fa sa naka te moo di wàllum ciment bi jàppale lu tolloo ko 723 tonnes boo xamante ni si dañ koo jàpp ca Mbuur ana lan moo ko waral maanaam ñooñi moom dañ ko doon jaay nu mu leen neexee ak njëg yoo xamante ni moo leen saf yëkkati ko ba kenn mënu koo laale loolee tax nag ñu jàpp leen teg leen loxo nangu ciment boobee lii de buñ ko doon def léegi jafe-jafe jeex ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg